de sécurité bien identifié. Nous avons décidé de l'accompagner. Elle a porté plainte, mais depuis lors, amul dara loo xam ni avancé na ci dossier boobu. Et pourtant dañoo jël avocat bu mag pour ñu toppal ñu dossier. Loolu nag ça veut tout dire parce que c'est Absa qui va parler au nom de tous les reporters du Sénégal. Mais lu ma doon bëgg a attirer attention parce que yéen a ngi kontaan naan oui dañoo mobiliser wu fii amul benn mobilisation soo leen génnee ñu bokk ci presse bi dañ fiy néew ñu fi ñëw dañoo ñëw pour couvrir ñaari groupe de presse yu mag fees nañu fii te lu nekk fii ëpp na ñaari groupe de presse tant que nag ñu ngi jàpp ni parce que fan la dooree historique boobu lay indi jox Absa Anne wax na ko Kambel Dieng du ma si diggaat parce que loolu ay jamono la yàgg na mais Macoumba Beye a été attaqué, sa voiture incendiée il y a quelques mois, c'était au mois de mars 2021. Nous ñëpp dañoo toogoon seetaan ni RFM la concerne moi parce que maa ngi ITV. ñu dem tuuti Cheikh Diop il est là derrière jóge TFM ñu yónni ko place de la nation il a été attaqué ñun ñëpp ñu toog jàpp ni TFM la bokk na ci ñun. Wolf a été attaqué ñu toog seetaan Sen TV a été attaqué ñu toog seetaan le micro de la RTS ñu sànni ko ñu toog seetaan. Absa Anne a été brutalisé du toog seetaan parce que Sénégal la bokk ay concurrents lañ duñ ci dem alors à ce rythme li xew nii kon bettul kenn parce que bu ñu naxante suñu bopp parce que su fekkee ne dañuy rafetal naan agression yem si agression suy agressé nit da ngay ñëw agressé ko jël takkaayam jël ay saagam caabi otom yóbbu ça ne s'est pas passé comme ça ki ñëwoon tentative d'assassinat la tolluñu nag fu ñuy accuser kenn parce que ñun xam nañ ci dëkk yoon la ñu nekk. am na enquête buy dem mais fait yooyu ma leen di wax donc lu yàgg ñëw la donc menaces yooyu noonu la lañ war a xeex muy kilifa yi nekk su nguur gi parce que qu'est-ce qui se passe au Sénégal maintenant Migui va donner une information qui est exacte parce que Migui le reporter qui est sur le terrain il se limite sur les faits mais cette information là n'est pas favorable au parti de Sambou Biagui ses militants nous attaquent mu favorable parti diw ses militants kontaan jàpp ni nous sommes les meilleurs moo tax may interpeller mes confrères yow yaay meilleur say naataango ñoo la ko mën a wax et non ceux qui sont à travers les réseaux sociaux parce que ñooñu lu ñu bëgg a dégg mooy lu leen neex rek nga leen koy wax alors que ñun suñu rôle mooy li Maïmouna Ndour Faye di wax pourquoi ma bëgg Maïmouna parce que Maïmouna quand il reçoit Mamadou Diop Decroix qui est de l'opposition dafay comporter wu comme quelqu'un qui est du pouvoir parce que c'est normal il y a pas de contradiction moo ko war a indi quand elle reçoit quelqu'un du parti Pastef elle se comporte de la sorte comme ku nekk contre pouvoir bi c'est ce qui se passe avec Maïmouna Ndour Faye c'est pourquoi ma bëgg ko te Maïmouna mooy koo xam ni bépp activité bu ñu mus a am nous les acteurs des médias signalam la ñuy jox en direct mooy patron de presse buy rare bu nga xam ne day mobiliser wu pour ñun donc si on se mobilise cet après-midi pour moom war naa mun a ëpp lii moo tax ma leen di wax parce que fa laay joxee Absa démb si guddi avant lii di xew c'est elle qui m'a envoyé lan la ñuy waaj pour le 8 mars thème bi lan la sécurité jigéen ñi sur le terrain ñoom ak jigéen ñi taxaw si ginnaaw muy les femmes mooy seen thème bu ñu doon waxtaanee fajar gi ba ma yeewoo itam appelem laa gis ay appel en absence woowu ma ko parce que xam naa du jàmm ndax heure bu ma woo 5 heures du matin ma dugg directement gis une femme bu tëdd direct sotteeg si kawam loolu même bu dul woon parce que xibaar lu ñuy ñaawlu la le 1er mars fekkoon ku ko tax a jóg xamaguñ la tax pour teer Maïmouna Ndour Faye comme ma grande sœur l'a dit c'est peine perdue parce que dans cette foule il y a des centaines de Maïmouna Ndour Faye des femmes et des hommes parce que dans les élections il y a des centaines de Maïmouna Ndour Faye des femmes et des hommes donc c'est peine perdue pouvoir et opposition nous serons là et nous allons faire face merci beaucoup. Merci beaucoup président Migui Maram Ndiaye ñu dellu nuyu ñi fi teew ñëpp rawatina les doyens nuyu ñi nga xamante ne tey ji ñoo wuyu si waaye comme Migui ni mu ko waxee presse bi ëpp na lii te tant que ñoo ngi continuer ci lii tey suba maa ngi ko doon wax di reetaan ne natt lay doon bërki démb benn cadreuse moo teggi démb man maa teggi tey Maïmouna moo teggi ëllëg keneen dina teggi bu ñu bañee nag loolu wëy nañ ci jóg parce que quand même dafa doy tey jii maara day taale leneen mënoon na xew te ñaanuñu ko yàlla on veut vraiment que ça s'arrête et pour cela encore une fois nous lançons un appel aux confrères et aux consoeurs le combat c'est d'abord pour nous et avec nous buñ ko deful ñeneen dinañ ñëw certes mais du am sens te bu boobaa lii di wéy nii yëpp dana continuer di wéy te ëllëg dinañ gis leneen loo xamante ne mooy gën a pire
donc mi ngi wax na ko nous préparons justement dañoo nekkoon di liggéey ci loo xamante ni bii pour waxtaanee sécurité journaliste yi la rawatina jigéen ñi sur le terrain pour mu doon suñu thème ñun les femmes journalistes ci 8 mars bi ñu nar koo def le 9 mars ca maison de la presse ñu ciy woo nag ñëpp parce que lii loolu di xew dafay bokk ci plan d'action bi pour rappeler aux gouvernants mais aussi aux politiciens que les journalistes ne sont pas des ennemis suñu liggéey la ñuy def loolu dañ koy tàmbalee wax ko pouvoir bi d'abord parce que moi j'ai été agressée par la police nationale mais mun a tey jii xamuñu kan moo ko def ñuy ñaan enquête bi gaaw nu mu gën a gaawee ñu xam kan la mais encore une fois duñu seeni noonu et que nañu gën a taxaw gën a farlu ci def suñu liggéey ni mu waree te bañ a kenn duñu xoqatal ndax mi ngi wax na ko lii di xew nii man dama jàpp ne day jàll tôt ou tard day jàll et nous resterons journalistes étant donné que nous resterons journalistes rek suñu liggéey dañuy continuer du ko def peu importe mu neex wala mu naqari nit encore une fois ñu leen di woo ci activité bi nga xamante ne bii mooy am le 9 mars ca maison de la presse muy bokk encore une fois ci plan d'action bi ngir rek ñu xeex pour la sécurité des journalistes mais aussi la liberté de la presse et la liberté tout court.